abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. incha allah. d'accord di la jaajëfal doyen di la bàyyi rek nga dégtal ñu li nga xamante ni moom moo gën a fës ci bopp yéenekaay yi. waaw xam naa li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi soxna Fatima dañu koy tàmbaleeg bésub tey ak yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'As quotidien ñoom nag booy xool dañoo fës seen xëtu njëkk ki nga xam ne moom mooy Mamadou Dia nekkoon président di conseil ak nag ni mu nekkee inspirateur li ñu ñaanle waa projet ñoom Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñi nga xam ne mooy njiitu réew mi ñoom daal ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Dia ci moom lañu daal inspiré wu booy xool sax doxalinu politique am ñoom doxalinam ci politique ñoom boobu la ñu jël ñoom ngir nag kon daal doxal li nga xam ne mooy wàllu politique fii Sénégal ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy PS ak nag liñ ko bëgg a restructuré muy parti socialiste ak nag waxtaan bi nga xam ne démb amaloon nañ ko soxna Fatima. ñu daal di ñëw ci les échos. yéenekaay ñoom dañoo dikk si mbiram Jérôme Bandiaky muy nag kooku ñuy woowee sniper de Macky Sall ñu woowee sniper nag. ci jamono joo xam ne sax dañu doon wax ne dañ ko recruter woon ngir nag muy ab nervi loolu nag taxoon ba kon. ñu sax teg ko loxo soxna Fatima fi mu nekk nii ñu ne nag gannaaw bi ñu ko dégloo dans le fond maanaam déglu ko ci ak xóotal. lépp loo xam ne rek daal teg nañ ko ci ndoddam ñu ne weddi na ko ba mu set wecc. ñu daal di ñëw ci l'Observateur. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk pôle judiciaire financier ak nag ak perquisition bu ñu amal ca Tabaski Ngom maanaam nag dem fi nga xam ne moom mooy en tout cas dëkkuwaayam ngir nag jéem fa seet yenn ci ay documents yoo xam ne day dugg dans le cadre ci seenu liggéey ñu ne nag amal nañ ko. foofu ñu ne nag am na lu ñu fay seet ba léegi ak nag ay réquisitions yoo xam ne sax envoyé nañ ko CENTIF ak yi ni mel dikkaat nañ it ci Sonko Diomaye bi nga xam ne nag ñu ne sax seen vie booy xool seen vie politique ak vie privée kon daal lëkkaloon soxna Fatima ndax nag kii di président Bassirou Diomaye Faye sax daal defaat ab jaloore tuddee ki nga xam ne moom mooy nag njiitul jëwriñ président Ousmane Sonko moo xam ne mooy njiital Pastef kon la tuddee doom la tuddee boog yaayam la tuddee ki nga xam ne moom mooy doomam bi nga xam ne kon judd na talaata jee ñu génn soxna Fatima. ñu daal di ñëwaat ci enquête. yéenekaay ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk mbirum nag système bi nga xam ne kon système politique. bi fi nekk léegi te nag ñoom xam nga dañ doon wax ne daal dañoo bëgg a indi ab anti système comme réew mi ni ñu doon doxee. wante ñoom enquête daa mel ni dañoo gis ne daal mbir yi ni mu doon doxee lay doxee ba léegi ndax nag gis nañ ne. loolu nag mu ngi am gannaaw bi député bii di wala ministre bii di Abass Fall démb fësalee. ci ab émission boo xam ne kon mu ngi ko doon am suñu naataango yu RTS rajo bi xam ne salaire ministère yi daal mu ngi toll ci 2,900,000 boo ca boolee indemnité bi day nekk 3,900,000 loolu nag tax ba daal ñu gis ci ne kon lii di salaire yooyu kon ak it mbirum port ak Senelec poste yoo xam ne daal ay nit la koy xëccoo ak yi ni mel loolu daal tax ba gisuñ ne daal kon anti système boobu ñuy wax kon. rupture amul. rupture ak yu demee noonu waaw ci wàllum boobu daal gis nañ ne kon taxu ko demee noonu soxna Fatima. ñu daal di ñëw ci Le Quotidien. yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk Kabiru Mbodj di njiital Wari mi nga xam ne nag yaakaar naa ay jamono. amoon na fi doole lool balaa ñuy wax ay wéem ak yi ni mel kon moo fi nekkoon ab entretien waxtaan boo xam ne nag seqoon ko ak suñu naataango yu Le Quotidien dikkaat ci nag bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum rachat bu Tigo transfert d'argent. mbirum scandale présumé yooyu ñu ko ci tudd ak it ay préférence nationale loolu lépp daal dikkaat na ci waxtaan bu yaatu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu naataango yu Le Quotidien. ñu daal di ñëw ci lii Quotidien. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk Serigne Fallou nekk nag deuxième xalif général des Mourides ba su tey jii nag moom la ñuy màggal juddoom. muy nag Kazu Rajab boobu nga xam ne mu ngi amee fële ca Ndindi kon ca Touba fasal nañu itam li nga xam ne nag moom mooy. ba léegi Cheikh Tidiane Youm ak nag ñi nga xam ne ñoom ñooy cadre pur daal ne bëggatuñu ko kon. fi mu ne nii daal kon daal personnellement non grata lañ ko fa déclaré dañ ko daal bëgg a jëlee soxna Fatima. ñu daal di yéeg ci kaw tribune. yéenekaay ñoom dañoo fas seen xët bu njëkk situation ñu ne socio-économique bu Sénégal ñu ne nag fi mu nekk nii si jamono joo xam ne ñii di population bi soxna Fatima ñu ngi dundi jafe-jafe. ak li nga xam ne nag moom mooy daal ay xat-xat ñu ne geneen wet ga nag ñii di pouvoir bi daal. wala dirigeants yi njiit ya ñu ngi rouler sur l'or maanaam daal ñoom ñu ngi mëne dund boo xam ne bu neex la seen i koppar ak seen i 4x4 ak yooyu kon la ñu fësal nañu itam ki nga xam ne moom mooy ba léegi màggalu Serigne Fallou boobu ñu ko jagleel muy Kazu Rajab tey jii suñu mbokk murid yi
ak nag mboolem fu mu nekk si àdduna rek ñu koy fete incha allah. ñu daal di ñëw ci Vox Pop. dafa fësal seen xëtu njëkk ndaje boobu nga xam ne am na démb ci waa PS. muy ne ab daje bu yaatu boo xam ne nag ab réunion bu secrétaire exécutif national bi maanaam njiite ñoo ko amal ñu ne nag ab 10 heures de temps yoo xam ne sax toog nañ cee waxtaan wante nag ñu ne am na ay poñ yoo xam ne kii di secrétaire général national bi di kon Aminata Mbengue Ndiaye daf leen ko suggéré waaye ñu ne dañu ko lànk ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy mbirum reddition des comptes. Alioune Tine nag ak conseil yoo xam ne ñu ne mu ngi koy jox ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. ñu daal di dem ci l'info. yéen kay dañoo fësal seen xët mi njëkk Cheikh Oumar Diagne moomu nga xam ne nag dañ ko limogé lu yàggul dala rek ci bopp li nga xam ne kon moom mooy direction des moyens généraux état boobu nga xam ne kon. dañ ko faa faloon ca présidence ak waxtaan boo xam ne nag kon seq na ko ak suñu yenn ci ay naataango dafa dikkaat bu baax a baax. ci li nga xam ne nag moom mooy dàq boobu ñu ko dàq nee na coolo fa mu juddoo depuis li nga xam ne kon moom mooy bañ boobu nga xam ne lankoon na ko gannaaw bi ñu ko sàkkoo nag ci en tout cas cérémonie yoo xam ne religieuse la pour mu jàppale leen ca ak lank gamu lankoon dikkaat na bu baax a baax ci loolu. ñu xam leen sax à partir de boobu la ñu commencé woon sàkku li nga xam ne moom mooy dàqam ci bànqaasu présidence de la république boobule. ñu daal di demaat ci beneen yéenekaay. oui sport lay doon ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag soxna Fatima moom mooy tirage au sort bu CAN ay poule ay groupe yu CAN 2025 bi nga xam ne Maroc la war a amee. ñu ne nag ba suba tey jii ca lañ koy xam Pape Thiaw sax di kon entraîneur national bu Sénégal fa mu nekk nii mu ngi ca Maroc ngir teewee boobu la tirage au sort. mu nekk lu am solo doyen dafa mel ni de moo gënoon fës ci bopp yéenekaay. waaw soxna Fatima kon loolu mooy li gënoon fës ci xëtu njëkk yu yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu tàndaloon suñu mbokk internet yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.